bismillah barke borom ndam ginnaaw bu ñu sante yàlla dellu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di ñaanal tey ziar Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ñaanal ki nga xam ni amuñu lu dul moom muy le sauveur de la jeunesse l'héritier attitré de borom Touba Xaadimu Rasuul Serigne Khadim Gueye Lo borom Ndaam ibnu Serigne Moustapha Lo Modou Issa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp di siyaar tey dalal sunu mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom la ñu fekk si fii ak ñi nga xam ni ñoo ñu fekk si waaye bala ñoo dugg ci waxtaan wi rek dañuy nuyu sunu jëwriñ ji nga xam ni moom la sëriñ bi jiital fii mu jiite waat liggéey bi nekkaat fii ci Moussante muy Seydina Omar Ba di ko siyaar bu baax a baax a baax waaye it mu feggoog sunu jëwriñ président des jëwriñ Ousseynou Samb moom it jiite waat section bu R100 feggoog ñoom Serigne Matar ñoom ñëpp rek nga xam ni bu ñu limee dañuy juum di wax ni jëwriñ yi incha allah ñoom it ñenn ñi ñoo ngi ci yoon wi fas yéene rek nekk ci waajtaayu li nga xam ni moom mooy laylatul xadri gi nga xam ni moom lañ fi amal at mu ne fii ci Moussante di ko ànd ak sunu yaakaar ci Serigne Khadim Lo Gaydel waaye it ñu baaxoo buñ nee suba la laylatul xadri maanaam ci li nga xam ni mooy guddi gi dinañ fi amal ay taxawaay yu am solo yoo xam ni waajtaayu laylatul xadri lay doon nga xam ni ku gis jataay bi gis jëmm yi nga xam ni ñoo ngi fi toog buñ ci jiitalee Seydina Ousmane Lo moom mi nga xam ni moo war a ñëw ci kanam tuuti yëkkati ay kaddu yoo xam ni ay kaddu yu waxtaan lay doon ay laayante biir jëmaat ci li nga xam ni mooy njariñu koor waaye li nga xam ni mooy njariñu laylatul xadri ak ngëneel yi nga xam ni ñoo ci aju waaye ñu ngi siyaar bu baax a baax sunu jëwrin feggoog ñun di Seydina Ndiaye sëñ Ibou Fati ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaar ñoom sëñ Massamba ñoom sëñ Amaat ñoom sëñ Moussa Mbaye ba ci Khadim Lo ak mbokki taalibe yëpp yi nga xam ni ñoo ngi ci ginnaaw nekkaat ci taxawaay yi mu mel ni incha allah ci kanam tuuti rek dinañ fi amal cant gu rëy di ko waajale li nga xam ni mooy bisub suba bi war koo ànd ak sëñ Papa Ndiaye Kara mu koy amal moom itam chaque année waaye balaay loolu dañuy tàmbale ci waxtaan wi fas yéene cee ànd ak Seydina Ousmane Lo bu ko defee moom mu ñëw tuuti ci njariñal koor ak li nga xam ni moom mooy njariñal laylatul xadri kon ñu jébbal ko kàddu gi mu tàmbale liggéey bi Seydina Ousmane bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي وصلى الله وسلم على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما ورضي الله عن جالب البديع وعجب الكون مولانا خادم الرسول كان له بكرمه الباحي القديم وهو الذي قال يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد نحييكم بتحية الإسلامية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen jox seen wàccuwaay ñëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Khadim Lo Gaydel borom Ndaam borom Touba Bagdad sunu yaakaar tey ëllëg di ko ñaanalit suñu borom yàggal ko fi lool dafa ànd ak wér ba lépp lu mu naalal lislaam mu defee ko nu mu ko soobee te ànd kook ñun ñi ko sëñ Ndiaye waxee léegi di nuyu jëwriñ Omar Ba mi nga xam ni moom la sëriñ bi jiital ci section bii di Moussante ak it jëwriñ Ousseynou Samb mi nga xam ne moo jëwriñewaat jëwriñ yëpp
ci kër Serigne Khadim Lo Guédel di nuyu mbokki taalibe bi nga xam ni ñoo toog ci sama wet nii di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp ni ko sëñ Ndiaye tuddee ñu bëgg a tàmbali nag waxtaan wi waxtaane lenn ci koor gi ak it laylatul qadri fan la jóge lu tax yàlla sunu borom wàcce ci yonent bi guddi googu nga xam ni moom la sunu borom ni xayrun min alfi shahrin dinañ ci ñëw léegi incha allah. mu mel ni kon dañoo nekk ci weer woo xam ne weer la woo xam ni weer la wu ñu war a mën a sellalee sunuy bakkan mu di shahru ramadan al mubarak ndax suñ borom suñu subhanahu wa taala moo wax ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. kon suñu borom subhanahu wa taala ci weer wi di weeru koor ci la wàcce loo xam ni benn xaraf rek moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy alquran. kon loolu doonul lu ndaw. ramadan nag li muy tekki mooy luy lakk mbir ba mu def ab dóom loolu la ramadan di firi loo xam ni dafay lakk mbir ba mbir moomu doon ab dóom ñu ëf ko mu naaw. kon loolu les ciy déggee ci biir weer wi mooy koor boo wooree niñ la ko digalee sunu borom subhanahu wa taala dafay lakk sa bàkkaar yëpp ba mu def dóom ñu ëf ko mu naaw. moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni jëmm a ngi nii yéem na ma ñu ni ko koy bëgg a wax mu ni koo xam ni dafa nekk ci shahru ramadan ba shahru ramadan jeex mu dese benn bàkkaar. kon loolu lu ñu ciy déggee mooy weeru koor bu jeexee nit ki dafa war a set wicc ci ay bàkkaar ndax weer la woo xam ni dañ cee war a raxasu ba set wicc loolu tubaab di wax purification loolu la ci nit war a jëlee. kon loolu rek doy na sëkk ci weer wi ñun la weer la woo xam ni maanaam nit ki ay bàkkaaram da ciy lakk. ñu ciy ñaan suñu borom it mu boole ñu ci ñi nga xam ni day lakk seeni bàkkaar ba mu set wecc ci biir weeru koor it kenn ku ne xam na ni taarix yi bari na ndax loolu ñuy tuddee ghazwatu badrinil kubra ci la xewoon muy fukki fan ak juróom ñaar nga xamee ni xare boobu moom la njëkk a xare ci lislaam la ca am lépp nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala ndam lu rëy la mu jox jullit ñi keroog mu doon ndam loo xam ni na ko yonent bi doon ñaanee rek bis bu yàlla seetaan noon ba ñu gañ a jullit ñi keroog kon yàlla sunu borom dootul am ku ko jaamu ci kaw suuf. jëmm yooyu nga xam ne nag ñoom ñoo liggéeyal yàlla liggéeyal lislaam ba ñu mën cee jot tey képp ku jaamooti yàlla ak foo ko mën di jaamoo la nga jaamoo yàlla tuyaaba jang cey am sunu borom da cay rikki jox ko saxaaba ya ndax tey ñoom ñoo xeexoon ba tey ñu mën a jot ci lislaam tey. kon loolu rek doyoon na sëkk ci weer wi la ca xew lépp nga xam ni wares nañoo xamit koor kañ la ko yàlla farataal ci jullit ñi ndax it da ngay dégg sunu borom di wax ni yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun nee na yéen jullit ñi man yàlla maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci xeet yu leen fi jiitu woon. kon koor du tey lu yàgg la koor du tey waaye lu yàgg la ba nga xamee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fitnaal nañ ko ca màkkatal mukarrama ga mu bëggoon daa di dem dëkk boobu ñuy wax medinatul munawwara ba mu gàddaayee ba dem fa ca ñaareelu at ba ci la yàlla sunu borom farataal ci yonent bi koor ak jullit ñëpp. kon it loolu jullit bu ne war nga koo xam kon koor yàlla farataale woo ko ci jullit ñi Makka déedéet waaye ca Medinatul Munawwara la ko farataale ci ñoom waaye it ca ñaareelu at ma ca gàddaay ga ci la ko yàlla farataal
mu mel ni nag koor bu dikkee bariwaan na ñoo xam ne dañuy ñaxtu ak ya ca aju sunu borom nag xamoon gi mu xamoon loolu moo taxoon mu doon dalal xelu jullit ñi mu ne leen ayyaaman maadudaat bu leen ragal bu leen tiit koor gi du ay at du ay weer waxul sax ni weer la yàlla waxul weer la daani ayyaaman maadudaat ay fan yu ñu lim la rek ay fan yu ñu lim la rek kon képp ku ko fekkee boo amul ngànt waral boo amee ngànt dogal bu koor gi jeexee nga fay bis yi nga amoon ngànt te loolu lu neex a takk la ndax bu yàggu dara rek lañ doon wax ni dañuy séentu ndax dinañu wooram duñu woor te boobaak léegi tey la ñu am yaakaar naa ñaar fukki fan ak ñeent waaw tey mooy guddik ñaar fukki fan ak ñeent kon li nga doon séentu naan suba laam dañuy ak duñu yow tàmbali ko ba am tey 23 jours jëm ci 24 suba incha allahu kon dara yàggul moo tax suñu borom waxoon ni ayyaaman maadudaat waaye itam ci biir koor yàlla suñu borom subhaanahu wa taala indi ci guddi goo xam ne mooy guddik suba gi incha allahu yàlla ñu ci yàlla yóbbu mu di laylatul qadr laylatul qadri suñu borom subhaanahu wa taala bëgg gi mu bëgg Seydunaa Muhammad ak beral loxo bi mu ko beral loxo moom yàlla da cay feeñaat ndax li waral loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na di nettali saxaaba yi benn góor yàlla boo xam ne dafa bokkoon ci banu Israil te kenn ku ne xam na ni banu Israil xeet lañu woo xam ni yonent yu baree bari foofu la leen yàlla di noccee di leen yónni am benn jëmm ju baax duñ doon wax Sam'un al-Xaasi Sam'un al-Xaasi moomu doonoon koo xam ne góor yàlla la woon yonent bi nee na kooku da daan def guddi yi da koy naafile fanaanee ko li suñu borom taggee gaa yi nga xam ne dañuy jug guddi allazina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar nga xam ne suñu borom tagg na gaa yi nga xam ne guddi bu jotee ba ñëpp tëdd ñu jóg ndànk di taxaw ak a toog di tudd seen borom di fàttaliku ak a méditer ci li yàlla bind te mu doon loo xamante ni nit mën na cee waaroo Sam'un nag moom guddi yi da ka daan fanaanee naafila bëccëg yi tamit da ka daan woor ba noppi nag yor jaaseem gi di dugg ci àll bi di xeex di jihaat ci yoonu yàlla lu tolloog 83 ans ak ay weer waaye nag nit mën naa jëfal yàlla waaye sunu borom mën na ko bañ a nangu ndax amaana circonstance ya waroon a daje ngir yàlla nangul la amaana nit léeg-léeg dina jafe ngir nga matale ko waaye Sam'un moomu yonent bi dafa war 83 ans yooyu ak weer ya ca tegu yëpp mu di ko jaamu yàlla sunu borom gàntu lu ci dara lépp da koo nangul loolu mooy li yéeme. léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko nettalee saxaaba yi nag xaw a am lu leen metti ndax bu ñu sañoon lépp lu jëm ci wàllu yàlla kenn du la ci ëppale ba yàlla yéree seen xol ndax innahu alimun bi zaati sudur sunu borom li ne ci xol yi da koo xam ba yàlla yéree xolu saxaaba yi gis ni kat am na lu leen naqari am na lu leen metti te ñee nañu Sam'un al-Xaasi moomu ah yàlla nag daal di am fem bu mu dawal foofu ndax yàlla dafa bindee xeetu Seydina Muhammad mu di xeet boo xam ni du ñu gudd fan ndax da ngay dégg sunu borom di wax ci alxuraan ni yonent yàlla Nuuxin yónni naa ko 950 ans muy woote dégg loolu 950 ans waxul moom la dund de 950 ans moom la doon def communication di dugg naan kaay leen gëm yàlla yàlla ma yónni kaay leen gëm yàlla yàlla ma yónni 950 ans kon loolu xam nga ni yàgg na xeetu yonent bi kañ nga fi dégg ñu la dund na 200 ans amul moo tax nag ñoom xam gi ñu xam ni dañoo doon xeet woo xamante ni du ñu gudd fan
te amaana ngir ñu dund 83 ans yooyu Sam'un moomu jaamu woon yàlla ba yàlla nangul ko loolu mën na leen a jafe ndax amaana duñ dund at yooyu ndax ki gën ñëpp muy Seydina Muhammad dundul sax 80 ans 70 ans sax amu ko woon 63 ans la dund wuy ji boroomam kon guddul fan waaye nag ñoom xam gi ñu xam ni du ñu gudd fan ci fànn woowu tax na ñu ñëwee waaja ba yàlla yëree seen xol nag daal na yonent bi bégal ki ma leen wax noonu muy Sam'un al-Xaasi 83 ans ak ay weer la ma jaamu ma nangul ko lépp waaye yéen dinaa leen wàcceel génn guddi goo xam ne guddi googu boo leen ko màggalee ca na ngeen ko war a màggalee waxuma da ngeen di tolloog moom de waaye yéen a koy gënle moo tax mu ni laylatul xadri xayrun waxul laylatul xadri saawaa de déedéet waxul saawaa ñoo yem waaye daa ne xayrun waaye bala ñoo ñëw ci loolu kenn ku ne xam na ni borom xam-xam yi dañoo wuti ci guddi gi ñii ni laylatul xadri alxadri googu li muy tekki mooy dogal ñii di daal di wax ni al dayiq lay firi muy lu xat waaye ñaar yëpp daanaka dafa daje ci bis bi ñi wax ni guddik dogal la wér na ndax kenn ku ne xam na ni laylatul nisfu Sha'ban ci la sunu borom subhanahu wa taala di décider maanaam ñi war a fekke déwén ak ñay fekke déwén tamit la leen di gaar ci at mi ba xam di nga ci feebar ñaata feebar ngay feebar ka ca amoon tension ba xam ci at moomu la tension am di wér wala ba xam tension boobu boo ko yóbbu barzak ñaata wërsëg lay am ba xam dina tukki wala du tukki bu tukkee ndax dina dellusiwaat wala fa lay des dina am soxna wala du ko am sëyam bi ndax dana ci am doom wala du ci am doom maanaam loolee lépp sunu borom subhanahu wa taala ci guddik nisfu Sha'ban ci la koy rëdd waaye nag kañ la koy tamponné mu doon loo xamante ni bii lu ñuy confirmer la mooy guddik laylatul qadri moo tax alxuraan wax ne inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzarin fiha yufraxu kullu amrin hakim yàlla nee na guddi googu guddi gi barkeel la inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin wàcce naa ci yow yonent bi guddi gu barkeel waaye guddi googu de fiha yufraxu kullu amrin hakim ci lay teqale mbir yi man yàlla ci lay confirmer la ma dogaloon ci nisfu Sha'ban ñi war a fekki déwén ak la ca war a xew yëpp ci guddi googu la ko yàlla yi tamponné ci la koy rëdd waaye itam ci la koy confirmer muy guddi laylatul qadri moo tax wala fii di wax ne yàlla ñu yàlla boole ci xaaj bu jëm déwén loolu ci guddi laylatul qadri la gën a yell ndax ci la yàlla di dogal ña koy fekkee ak la cay xew kon borom xam-xam yi wax ni mooy guddi dogal kon la ñu wax wér na ndax ci guddi googu alxuraan wax na ni ci la yàlla di teqale mbir yëpp waaye ñi nga xamante ne dañ ko firee tamit ak dayiq muy lu xat daa wér ndax sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ni tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin guddi la goo xamante ni sunu borom subhanahu wa taala da ci yebal malaaka yi ci njiital Seydina Jibril war ruuxu googu ci alxuraan Jibril Seydina Jibril lay tekki tanazzalul malaikatu malaaka yi dinañ wàcc war ruuxu ànd ak Seydina Jibril waaye ndax dañuy jékki-jékki rek wàcc déedéet bi izni rabbihim ci ndigalal seen borom lañ ci am yàlla moo leen dem leen ngeen wàcc ngeen nekk fa salaamun hiya hatta matla al fajri waaye comme li ma doon wax sànq ma del si wàcc yi ba yàlla ne inna anzalnaahu fi laylatil xadri ñun yàlla ñoo wàcce ci yow guddig laylatul xadri daal di yonent yi wa maa adraaka maa laylatul xadri ndax xam nga guddi googu mooy lan ndax xam nga guddi gi la mu làmboo yàlla tontu ko ni ko laylatul xadri xayru min alfi shahr laylatul xadri moo gën junniy weer 1000 ans wala boog 1000 mois yoo toog di jaamu yàlla di wóor bëccëg yi di naafila guddi yi guddig laylatul xadri moo ko gën alfi shahri googu boo ko compté boo ko wàññee da lay jox 83 ans ak ay weer yu tegu moo méngoog li ma la doon wax sànq ci Sam'un al-Xaasi moomu jaamu woon yàlla 83 ans ak ay weer yu ko yàlla nangul looloo waral sunu borom daal ne yonent bi laylatul xadri xayru min alfi shahrin gannaaw bu mu yëree xolu saxaaba yi gis ni ñoom ñee nañu waa ji yàlla di leen nag xanaa léegi di ngeen bég benn guddi goo xam ne boo leen ko màggalee ngeen raw waajee
waxul ngeen tolloog moom waaye ngeen raw ko loolu moo walangaan ba agsi wàccu ñun nga xamante ne ñun buñ ko màggalee nañ ko war a màggalee maanaam ñun ñooy dem sax ba raw samoon moomu duñ tolloog moom duñu seen sax. waaye li ci gën a doy waar mooy guddig laylatul xadri Sëñ Tuubaa dafa wax ni nit bu tëddoon di nelaw sax dañ koy fay waaw nit bu tëddoon di nelaw reer ba noppi rek tëdd di nelaw di xarang ba fajar sax dañ koy fay xaaju guddi gi kon loolu koy guddi gu ko gën a rëy amul waaw guddi goo xamante ne boo tëddoon di nelaw waaye nag sàggan la ndax maam Cheikh Ibra daa am bis am ñuy nelaw guddig laylatul xadri def na ko guddi gàmmu ak guddig laylatul xadri mu am ñu mu fekk ñuy nelaw mu yee leen ni leen boo leen xamoon guddi gi la mu làmboo de loon ko nelaw bisa ngi ñëw ku mu neex di nga nelaw ku mu naqari di nga nelaw daan leen ana sunu maam Aadama ba mu tëddee di nelaw ba léegi kenn dérangé ko wala ñu dem foofu di ko sonal déedéet ba léegi mi ngi tëdd ci paxam di nelaw kon bisa ngi ñëw ku mu neex nga nelaw ku mu naqari nga nelaw waaye tey du bisum nelaw jug leen kon guddi googu ëpp naa nelaw waaye boo nelawee sax ñu fay la xaaju guddi gi ndim koor dañoo wax ni booy nelaw sax mu mel ni sa nelaw yooyu maanaam yaa ngi jaamu yàlla ci biir koor waaye nag waxuñu la nelaw yoo xam ne day mel ni Mouhamed Ndiaye nga xam du gis jant bi bu xëddee di nelaw ba tàkkusaan loolu kenn waxu ko waaye koor dañoo bëgg a wax ni rek maanaam la ca nekk ci ay ngëneel kenn xamul lu mu toll guddig laylatul xadri maanaam ci bisub laylatul xadri ci boppam taasiir yi muy joxe sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni am na ci benn jamono boo xamante ne boo demoon ci géej gi sax tànk ci ndox ma naan day saf sap ak suukar mel ni lem te géej kenn ku ne xam na ne dafa wex ak xorom waaye guddig laylatul xadri sallallahu alayhi wa sallam nee na dina am benn période boo xamante ni nee na géej gi day saf sap ak suukar ba mel ni lem rax ci dolli ci bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na climat bi du tàng jër waaye du sedd guy day dudd doomu rek day nekk ci digg bi te xolu doomu aadama yëpp day doon xol yu apaisé day dal ba noppi nee na ci bis boobu gaynde bu gisoon la mu war a fàdd sax ngir xewloo ko nee na sunu borom dina mocc xolam ba gaynde gi du ko laal kon guddi googu du guddi caaxaan guddi la goo xam ni boo la ko yàlla nangaloo benn yoon ci sug dund sa àddina jag sa àllaaxira jag kon loolu rek doyoon na ci guddi gi waaye sallallahu alayhi wa sallam jàng nañ ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mu wax ni kenn ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi googu baat bi mu ëpp ci lim daan wax mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma yow yàlla innaka naka yow tuhibbul afwa ku bëgg ku la jéggalu nga fa'fu anni kon nag ma jéggal yonent bi guddig laylatul xadri baat boobu daan na ko wax di ko wax wutulu ko woon sax lim da koy wax rek di ko wax rek nga dégg la alxuraan waxoon ni inna allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin yàlla nee na ku bëgg man gaa yuy tuub laa waaye tamit ku bëgg gaa yi laap yi laa waaw nit boo laabee yàlla da lay bëgg booy sax ci tuub yàlla da lay bëgg ndéem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daane ko inna fatahna laka fathan mubina li yaghfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara yàlla daane ko yow yonent bi bis ni ki tey tijji nañ la tijji gu leer naññ loolu ñuy wax fatxu daane ko nag bis ni ki tey jéggal naa la sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj mbaa yàlla naa la mënatoo def bàkkaar bu ma bind jéggal naa la sa bàkkaar yëpp teewul sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bu yàlla sàkk dinaa wax astaghfirullah 70 fois wala 100 fois waa ñun ñi nga xamante ne yàlla waxuñu nu jéggal nañu leen kon ñu ñaata yoon lañ ko war di def moo tax guddi googu yonent bi da doon wax naan yow yàlla ku bëgg ku la jéggalu nga maa ngi lay jéggalu kon dag ma jéggal boo ko mënul wax ci arab nga wax ko ci olof ndax yàlla làng yëpp la dégg kon guddi la goo xam ni ñun nag ñu am ci ndigal waaw ñu am ci ndigal ci Serigne Khadim Lo Gaydel borom Ndaam di ko fi taxawal at mu jot fii ci section Moussante war koo ànd ak moom suba incha allahu di ci woo mbokki jullit yëpp di ci woo itam mbokki taalibi yëpp
mu mel ni itam am na ay limu kaamil yoo xam ni jàng nañ ko fii xam naa bu subaa incha allahu dinañ jàng xatmu bi fasaale ci yéen itam mbooleem jullit yi nga xam ne dañoo féetee ci gox bi ñaanal leen sunu borom njëggal leen te defal leen yërmande gu dul dog ba faw barkeb Gaydel borom Ndaam ñoo ngi tuubalaat mbokki taalibe yëpp di tuubalaat mbokki taalibe yëpp di ñaanalaat Serigne Khadim Lo Gaydel sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér mu mel ni itam am na ay laaj yoo xam ne amaana rote na fi bu fi accès rek kéem lañ ca xam ñu tontu ko ci incha allahu taala kon sëñ Ndiaye bismillah. jërëjëf Seydina Ousmane santaan nañu bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi nga xam ni indi nga ko ci li nga xam ne mooy njariñal koor ak nga ni li nga xam ni moo ci ne waaye li nga xam ni moom mooy guddig laylatul qadr ak njëriñ yi ci aju ak dayo bi ak màggaay bi kenn ku ci nekk dégg na ko ñoo ngi lay santaat bu baax a baax mu mel ni rek dañuy jox Seydina Ndiaye moom mu am laaj boo xam ni dina ko indi jëmale ko ci Seydina Ousmane bu noppee rek moom mu tontu ko bismillah. waaw salaamaaleykum ko defee ñi ngi siyaaraat ñëpp rek waaw laaj bi ñu doon am nag mooy dafa am ay mbokki taalibe yoo xam ne dañ doon am laaj ci diggante guddig laylatul xadri ak diggante guddig gàmmu ñu bëggoon ci leeral ci diggante ñaar yooyu guddig laylatul xadri ak guddig gàmmu. waaw laaj bu am solo la laaj mu di guddig laylatul qadri ak guddig laylatu mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni loolu moom dafa doon lu doy waar te kéemaane te bari sax ñoo xamante ni léeg-léeg ñu jaawale ndax it wax dëgg guddig laylatul qadri am na doole lool waaye fa ngay xoole rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwul woon ndax guddig laylatul qadri dina am yonent bi bu ñëwul woon sunu borom nan la koy waxee ni ko wàcce naa ci yow guddig laylatul qadri kon kay guddig gàmm moo ëmb guddig laylatul qadri lu muy am doole guddi gàmm moo ko ëpp doole kon guddi gàmm guddi la koo xam ni guddi gu tedd la guddi gu màgg la ci Sëñ Tuubaa wax ci jës bu rek doy na la ci Sëñ Tuubaa wax ci jës bu wax ko ci ca yeneen xasida ya loolu rek doy na kon ci tënk daal guddi gàmm moo ëpp doole guddi laylatul xadri ak laylatul xadri tamit dayo bu mu mën di am guddi gàmm moo ko fawqa loolu lañ ci doon tontu. jërëjëf xanaa fi ngay mujjee rek mooy bayit bi nga xam ni wala boog ay bayit xasaayit goo xam ni sëriñ bi moom sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yëkkati na ko jëmale ko ci guddi gi nga xam ne mooy guddi laylatul xadri nga indil ñu ci ay leeral. waaw abyaat yooyu abyaat yu gudd la waaye dañ koy tënk rek ndax sëriñ bi ba mu indee abyaat yooyu keroog rek maa ngi koy leeral ba mu indee abyaat yooyu ba noppi ndéem dafa gudd da koo tënk moom sëñ Tuubaa ci benn bayit mooy lakazun niyatun sahakun rayaz xakajun jukatun sa akun mayiz nga xam ni sëñ bi bind na ci lu ëpp juróomi bayit waaye mu ñëw maanaam li ci yéeme xikma bu doy waar moo ci ne mooy da koo tënk ci benn bayit mooy laylatul xadri sallallahu alayhi wa sallam xam nga dafa wax ni nañ koy séentu ci fan yu mujj yi waaye itam bis bu mu mën di doon day tóol day impair du doon pair mukk impair mooy 3 5 7 ak xeet yooyu kon laylatul xadri dafay witr bi da ñu dagaan shafa witr mooy lu tóol sëriñ bi wax ni bis boo xamante ni ci la ñu maanaam ci misaal bu ñu fekkee dimanche wala lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi bis buñ ci mën a woor sëriñ bi moom rëddal na la laylatul xadri kañ lay doon
ba noppi nag ni la du génn benn bis bi dul guddi àjjuma lay doon te day tóol kon moom la ñu jàngal génnul xadis yonent bi maanaam lii dafa bàtti ne sax mooy bis bu ñu mën a woor laylatul xadr yi jeudi lay doon te day tóol comme ni ko yonent bi jàngalee mu ni bu fekkee le dimanche la ñu bu fekkee dimanche la ñu njëkk a woor mooy lakazun mooy kon 27e nuit 27e nuit la laylatul xadr yi di doon bu fekkee dimanche la ñu te jeudi lay tombeel te 27 kenn ku nekk xam na ne dafa impair mu ne bu fekkee nag altine la ñu ni yetun kon yetun ngay compter yetun ngay compter ya ñaata la fukk to ñaata la a ba ja da ha wa ze ha to 9 la kon bu boobaa laylatul xadri 19e nuit lay doon te jeudi lay tombeel te 19 dafa impair xoolal loolu nu mu kéemaane mu ne bu fekk ñu ne ko bu fekkee mardi la nag mu ne sahakun saaga mooy as-sulasa kon saaga doo ko compter waaye hëkkun ngay compter keef ñaata la 20 he ñaata la 5 kon 25e nuit lay doon ren ban bis lañu woor mardi kon moom lay leeral nii moo tax mu ne sahakun as-sulasa bu ñu wooree mardi 25e nuit lay doon ah te jeudi lay tombeel te 25 dafa impair kon loolu dafa doon loo xamante ni bii dafa doon lu doy waar maanaam loo xamante ni bii comme ni ko sëñ Ndiaye waxee léegi maanaam séance nga xam ne sëñ bi moom da ci daan dox bu baax a baax mu ne bu fekkee àllarba la mooy rayaz al arbua kon raaga doo ko compter ndax raaga mooy al arbua rayaz ngay compter bu boobaa ya wax naa la léegi ni la mooy 10 ze ñaata la a ba ja da he wa ze 7 la kon bu boobaa 17e nuit lay doon te guddi ajuma lay doon te 17 dafa impair mu ni nag bu fekkee alxames lañu woor moo tax mu ne xàkka jun xabi mooy alxamis xàkka jun kon ka jun ngay compter keef 20 la jiim doon 3 a ba ja kon 23e nuit lay doon bu fekkee alxames la te alxames lay doon tamit guddi ajuma lay doon te dafa impair mu ni jukkatun mooy aljumua jiim gi mooy aljumua kon bu boobaa boo nee jugi mooy aljumua kon katun ngay compter keef 20 la to ñaata la a ba ja da he wa ze ha to kon to 9 lay doon kon bu boobaa 29e nuit lay doon nga xamante ni mën ngaa laylatul xadri mën ngaa laylatul xadri ci 29e nuit bi ginnaaw suba nga daal di korité mës na ñoo dal fii ah kon loolu ba ci suba ga sax mën na ne nga xamante ni loolu dafa doy waar bu mujj bi nag mooy sa akun kon sagi mooy samedi mooy asabtu akun ngay compter kon mooy 21e nuit lay doon kon bu fekkee maanaam samedi la ñu kon 21e nuit lay doon mu ne mayis na nga ràññee lii ma la wax kon moom abyaat yi mu laaj dafa gudd moo tax sëriñ bi nag ci lu gën a yomb mu tënkal la ko lii xam-xam bi ci ne ak baatin bi ci ne foo ko nag da ko weesu mooy bis boo mën a woor laylatul xadri guddi ajuma lay doon te ni ko yonent bi jàngale woon noonu lay doon mooy dafay tuul mooy day impair kon laaj boobu dafa doon laaj boo xamante ni mënul woon ñàkk sax bëggoon nañu koo indi sax waaye dañ koo fàtte waaye ndokk ba nga ko indiwaatee kon ñoo ngi santaat bu baax sëñ Tuubaa yi nga xam ni wax dëgg yàlla ci lu leer la ko rëdd teg ko ci waaw ñoo ngi santaat bu baax a baax tey jégaluwaat bu baax lépp lu ci jub ñu xam ne mbaaxub sëñ bi la rek lépp lu ci dëng it ñu xam ne suñu jëm yu matadi képp la jërëjëf. jërëjëf Seydina Ousmane waxtaan wi am na solo lool mel na ni leer na ci bopp mbokki taalibe yëpp ak képp koo xam ni rek yaa ngi fi woon di teewlu li nga xam ni moom mooy waxtaan wi nga xam ni moom la ñuy waajale li nga xam ni mooy guddig laylatul xadri ñu koy amal at mu ne fii ci Moussante di ko ànd ak diwaanu rahmatal lil alamin bu kër sëñ Xaadim Lo Gaydel borom daam mu mel ni rek agsi nañu fi nga xam ni fi la ñu war a yëkkatee li nga xam ni mooy jotaay bi waaye jëmaat ci li nga xam ni mooy yëngu yi war koo ànd ak sëñ Papa Ndiaye Kara moom it incha allah mu war a ñëw def barkeeloom ci li nga xam ni moom moo jëm ci guddi gi comme ni ma ko baaxoo di ko defalee at mu ne
kon bu ko defee ñu gis fi sunuy mbokk yoo xam ni ñoom it saa su ne nekkaat ci commission bi commission bu zikrullah baaxoo di ubbi di nga xam ne moom mooy liggéey bi lim naa leen sànq ci samay kàddu muy sëñ Amath ak ki nga xam ne mooy sëñ Massamba bu ko defee ñoom la ñuy jébbal rek ñoom it ñu tàmbale li nga xam ne mooy liggéey bi ñu doog a wéyal ba ci kanam incha allah bismillah